ndax li yàlla bind moo ci gën moom sayyidina Mouhamad moom rek la yàlla defal ci yonent yi mu war a judd. Yàlla nee na ma koy tànnal yaay ji ko war a ëmb. Sunu borom nee na toog naa diir bu yàgg di wëral sayyidina Mouhamad yaay ji ko war a ëmb ba dajeeg Aminatu bintu Wahbin ma choisir ni kii moo war a ëmb yonente bi alayhi salaatu wasalaam. alaaji pap sayyidina Mouhamad mi nuy waaj a waxtaane moom rek mooy yonent boo xam ni altine bi mu judd bokk ko ak kenn. keroog bi mu waree judd moom sayyidina Mouhamad yàlla daf ni altine tey kenn du judd ku dul moom. moo tax lënd boobu benn nit moo ci am doom mooy Amina. mboolem ku naroon a am doom yàlla dani la stop lënd bi tey moom pour yonent bi képp la sayyidina Mouhamad. waaye pap la ca gën a yéeme mooy altine boobu ci la àdduna leeree. altine boobu ci lañ yokk leeraayu jant bi. altine boobu mu judd ci la kaaba gi jaayu ñetti fan ndax bég. altine boobu alaaji pap ci la waa makk doon daw di fëgg kër yi naan yeewu leen an atiru baxiru xayral buxuuri wa afrisu sajadaati takriman ala alxusami. altine boobu lañ doon wax naan génnee leen gëtt yi lan leen sijaada yi génnee leen parfum yi gën a neex ñu feetu ngir lan teeroo ko sayyidina Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam. alaaji pap altine boobu ci la sangu àddina ak alaxira judd te bi muy ñëw dafa indaale turam di ko Amina ëmbee ba ëmb bi am 6 mois ci lañ ko wax ni li nga ëmb góor la bu juddoo tuddee ko Mouhamad. sayyidina Mouhamad judd altine 8 ci altine boobu alaaji pap pour nga xam nag darajaam ni mu toll bis ci daa jot. yonent bi kenn mënta xam darajaam fii ci àddina déedéet balaa ñoo xam darajaam dëgg bis ci daa jot bu ñëpp faatoo ba yàlla war a dekkal jaam ñi kii njëkk a dekki jub ci bàmmeelam mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. takat bu dekkee day ànd ak sagoom nit ñi ñooy dekki di jaaxle waaye Moustapha fii mu tëdd ci Madinatul Munawwara moom bu dekkee day ànd ak sagoom. bu jugee rek yàlla danaan ko yàgg ñi la gëm Aboubacar Omar Ousmane Aliou yin ñëw leen fekk si ma fi ma nekk man yàlla ma àtte jaam ñe. su boobaa nag mooy jiitu ful bi ne ci gannaawam ñi ko gëm ñi ko sopp ñi ko bëgg ñi ko yaakaar ñi ko wóolu woon ñépp topp ci gannaawam mu jiitu yor drapeau bi xam nga nu drapeau bi tudd liwaawul xamdi muu koy téye soppeem yépp ne ci gannaawam muy dox war a wuy ji yàlla day dox moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam jëm aljanna. ful bi topp ci ginnaawam yenn saa yi étincelle safara yi di dal jaam ñi ñu koy laaj naan ko waaw sawara wii di nu dal mbaa du pour ñun mu gestu ni leen dalal leen seen xel amul xol buy sopp sayyidina Mouhamad di dem safara ku ko bëgg àjjana nga dem. day dox alaaji pap ba ñu buntu àjjana taxaw su ñëwee gardien bi muy fekk buntu àjjana Ridouane la tudd day ñëw ni ko caadi aljanna laa soxla mu ne ko yow la kan dangaa yaakaar ne aljana daal da ngay ñëw taxaw rek ni ma caabi ji laa soxla ma jox la dafa am tur bu ma yàlla déeyoon ni ma su présenté woo jox ko caabi ji ma bëggoon a xam yow la wala du yow yow la kan. keroog la sayyidina Mouhamad joxoñ bënnam ni ko ana sayyidu wulidu bani aadama may sangu nit ak jinne may Mouhamadu rasulullah may bàyyu Fatima ak roqa yaag ummu kalsum may yaakaaru jaam ñi man la cheikhul xadim ne woon jàkk ne ma sabata anna rabbana lam yuridi mislan lahu fa mislahu laa yuridi mu jël caabi aljanna teg ci loxo sayyidina Mouhamad alaaji pap balaa kenn dugg àjjana mooy njëkk dugg moom yonente bi mooy vérifié chambre yi vérifié immeuble yi bu taxawee buntu aljanna nag di rappel ñi war a dugg xam nga ñan ñooy njëkk a dugg ay soppeem daf ni woon man ahabani kaana maa fi aljanna képp ku ma sopp maag yow mbagan mbag ba biir àjjana. alaaji pap kooku boo ko bëggee jàppal ni yaa gën ku dul yow teraanga bi gën a rëy ci àdduna mooy bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. sama sëriñ man Seydou El Hadj Malick xam nga lu mu wax daf ni julli naa man Maodo ci ni ma ko yàlla santee génnee naa azaka ci li ma am jaamu naa yàlla sama kémte laa yal kàttan waaye nag li ma yaakaar ni ëllëg daal bir na ma ni su ma ko yàlla fayee ma dem àjjana mooy bëgg li ma bëgg Seydina Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam. alaaji pap